bërëb bii di Mayumba bokk na ci bërëb yi nga xam ne Cheikhul Khadim nekk na fa ci waxtu tukki bi ginnaaw bi mu jógee Libreville fii la di Mayumba lañ ko indi fii sax mooy bërëb bi mu gën a yàgg ci tukki bi ndax def fi juróomi at. Mayumba mi ngi ci sud Gabon sorewul ak Congo Brazzaville bërëb la boo xam ne nag enclavé na waaye itam bari na ay xeeti tartar lool ak mettit sëriñ bi Cheikhul Khadim li ëpp ci coono yi tukki bi fii le di Mayumba la ko dajee waaye nag wax na moom ku baax ki ne ci bërëb bii de la mujjee mel ni ab jant ci mboolem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir njariñ gu mu leen jariñ waaye itam mujj na fii mel ni ab jant ci kawe ak yëkkati ko daraja bërëb la boo xam ne li ëpp tamit ci jihaad yi nga xam ne Cheikhul Khadim doon na ko jihaad ak noon yu bon yi fii la ko defee ndax mbindam di xasaayit yu tedd yi nga xam ne daan na ko def ngir di yedd noonu yàlla yi di leen war na ñu wéetal suñu borom fii ci Mayumba la ko defee dem na itam sax nag bay waqante ak géej gi nga xam ne mooy géeju Mayumba ngir di ko dénk ne ko na nga fexe ba bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale suñu borom defal yàlla rek muy kenn bu ko def ñaar waxamante na ñett ay bahru wahid la tufallit fa rabbuna taala an taflisi akrim bihi rabba fii la deey bërëb la boo xam ne mënul woon ñàkk ci tudd tukki ku tedd gi Cheikhul Khadim ngir jaaruwaay yu tedd yi nga xam ne Cheikhul Khadim wane na ko fa waaye itam nag ay xew-xew yi tiis lool te metti ci bërëb bi itam la bindee moom Cheikhul Khadim xamle ne boroomam xamal na ko ne nangul na ko ñaari jumaawam yu tedd yi di jumaay Tuubaa ak ju Njaaréem